nuyu naa la. maa ngi lay fay. maa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. dañ may daal di jëlal sa sañse ba pare. laa ilaha illallah jëlal sama sañse jëlaale bàyyi Seydina Mohamed sama rakk jàngi nii de. def zone boo xam ne si sonulu ma. ah bàyyi Seydina Mohamed xoolal lim def. ay Seydina nii nga def. waaw yaa gis de Pape baax. merci beaucoup merci beaucoup. Sidi Diop bi rek. waaw waaw dañoo ñëw ci Sidi Diop bi dooleel suñu rakk dooleel Sidi Diop ku ne xam na ne boo tuddee Sidi Diop ndi Géejawaay te ñun waa Géejawaay lañ ñu gérer sant yàlla Couture te Sidi da di jeune boo xam ni dafa ñafe ba agsi fii mu agsi def partout dans le monde kon bu wootee fii dañuy ñëwul dooleel ko ba mu am doole noonu la demee. jërëjëf merci. ok ma merci. daal di ñëw sama xarit booga. Africa Press doon na presse laata presse di doon presse presse ngi ci biir presse yi presse mi présenté gars yi di wan gars yi di leeral gars yi di wax gars yi information bu dëggu Africa Press salaamaaleykum loo bëgg a laaj. luy sa teewaay fii. sama teewaay xanaa ñëw ngir Sidi ñëw ngir jëmmi Géejawaay ñëw ngir sama jëmm ji tamit te xam ni ñun amuñu lu dul banlieue ku xewle woykat yëpp ba ci ndaw ba ci mag ku ci mën di woote grand théâtre dañuy àndandoo bokk ndey ak baay ñëw dooleel la ndax mbooloo mooy doole waaye séparation du doole moo waral tey ñun ñëpp ñu àndandoo def suñ sañse yi ñëw fii ci grand théâtre fi si yéene fee nag def suñu yëf yi nag suñ paree daal delluwaat banlieue. ñëw dooleel Sidi Diop boogaa ñëpp xàmmee la ñëpp ràññee la jamono yi si lan nga yow. jamono yi waaw maa ngi yëngu ci instant yi nii maa ngi pare le 1er février muy guddi Seydina Mohamed di ko defee Guédiawaye en face stade Amadou Barry dëgg neexut nag waaye maa ngi ci aar bi maa ngi buuxante ndax ci laa bokk mbalee yéen ñu bokkut. waaw lan ngeen mu ñëw si Sidi Diop. Sidi Diop li ma la ci mën a wax mooy jóge na Tiwaawan ñëw Guédiawaye nekk ci suñuy loxo ngañ dem ba jël teg samay loxo ne ma jàppale ko ma koy jàppale ba joni yàlla tey kon yaakaar naa ni ki ngay jàppale ba ñëpp di ko wër am nga droit arrière bàyyi nit ñi ñu ñëw ndax lu baax ñëpp a koy bokk te seentu asamaan jarul boo xante looloo waral tey rek ñun ñëpp ñu teew ñëw ci bis bi jàpp rek te yàlla rek tax wax dëgg fa yàlla sant yàlla nag bu baax nag. booga ma bëggoon la laaj fu mu toll nii nag ban mbër nga xamante ne mooy yëngal jamono fu mu. Balla Gaye de mooy yëngal jamono mooy sama mbër moo fi gaynde moom kase képp rek dongo jeex na loolu moom. Balla temps yi bëriwul nga bëgg koo. Balla bu bëreeg bu bëriwul yëpp mooy làmb ji yow xam nga loolu. Balla mu takk jaaj yi rek ba xëppoo yëf yi rek ba njaap rek ba nu njaxeet bët ya ah Balla Gaye nag gaynde la. te danaan njaxeet bëti. kër sëriñam am na gaynde këram am na gaynde Balla Gaye dee rek la kor buri bàcc li bàyyi Seydina Mohamed bàyyi princesse bàyyi Serigne Saliou kookoy gaynde. waaw booga ma bëggoon la laajte comme ñu ngi génn nag si 2019 bi. 2019 bi ñu génn. waaw bëggoon la laajte lan moo la si gën a marqué. at mii ñu dugg nii wala mënu génn. bi ñu génn. at mënu génn de ci laa takk ñaareel. waaw marqué na ma de. at bu bees bi nag. at bu bees bi nag damay ñaan yàlla rek yàlla dimbali ma rek ma am ci njaboot ak moom. kon ñetteel dina ñëw de. ñetteel non xanaa yow. dangaa ragal de. yow de xanaa boo nangoo ma def la ñetteel ngay xëy di liggéey di indi saa kay ku may takkaat yaa may versé moom waaye dootuma versé kenn. looy tàggatoo ak ñu lay seet. li may tàggatoo mooy sant yàlla julli ci yonent bi di gërëm seen télé bi nga xam ni si macha allah bi ma koy seetaan ba léegi bi may gis sama bopp maa ngi sance bu baax nag sance bi ñaaw na waaye da ngeen koo gën a rafetal di ñaan yàlla ngeen am ay télé ci barke yonent yàlla moom. jërëjëf merci. xool sedd na jërëjëf.